xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di El Hadji Ndiaye di ak patron de presse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu groupe de presse bi ñu dippee 2S Media SA daal dinay am akub jàppante bu tar bu daal di jaar ci diggante moom ak syndicaliste yu daal di nekk ci biir boitam bi ba li ni mel daal dinay sabab ñu daal di koy porter plainte moom ci wàllu boppam ak jabaram bi di Mariama Ndiaye coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa collège des délégués yu daal di bokk ci personnel bu 2S Media SA te kii di El Hadji Ndiaye di ko jiite ci réewu Sénégal ñooñee dañoo daal di wax que ne kii di El Hadji Ndiaye dafa njëkk a jël ndogal daal di sóorile bépp représentant syndical jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lañ daan amal ci biir boîte boobee di 2S Media SA ñu ne déetawaay kookee di El Hadji Ndiaye jëlaat ndogal daal di dàq ay délégué syndical te ñoom ne ba muy amal li ni mel tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ndax ñoom ne délégué syndical yooyee lu sabab kii di El Hadji Ndiaye jël ndogal daal di leen di dàq moom mooy que ne kii di El Hadji Ndiaye ñoo ngi ci ay weer yi nga xam ne day daal di wax que ne boîte bii di 2S Media SA dafa daal di nekk ci ay difficultés financières te ñoom ne si li ni mel délégué yi nga xam ne moom la kookee di El Hadji Ndiaye daal di dàq dañoo exiger woon ci kookee di El Hadji Ndiaye ngir mu daal di génnee ay documents justificatifs yuy firndeel que ne seen boîte bi en réalité dafa daal di nekk ci ay difficultés financières waaye ñoom ne ba gannaaw suba kii di El Hadji Ndiaye musta daal di génnee ay papiers yuy firndeel que ne groupe de presse bii di 2S Media SA dafa daal di nekk ci ay difficultés financières ñoom ne sax kii di El Hadji Ndiaye avant muy jël ndogal di dàq ay délégué syndical ne dalee naa daal di njëkk daal di mettre la pression ñooñee daal di bañ mu daal di leen di menacer ñooñee daal di bañ te ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di El Hadji Ndiaye mujjee jël ndogal daal di leen di dàq te ba mu leen di dàq tegu ko ci dëgg waaye tamit tegu ko ci yoon ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab pour solidarité syndicale ñu daal di jël akub plainte daal di koy teg ci ndodd kookee di El Hadji Ndiaye waaye tamit daal di koy teg ci ndodd Mariam Ndiaye di jabaram di administratrice générale ci biir entreprise boobee ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Hadji Ndiaye ci kanam yoonu réewu Sénégal dina dem daal di wax lu sabab mu daal di jël ndogal daal di dàq délégué syndical yooyee waaye tamit ci kanam yoonu réewu Sénégal dina daal di andi ay justificatif yuy firndeel que ne boitam bi dafa daal di nekk en faillite waaw wala déet. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.